bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay bëgg a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا بركة برم توبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi leen di nuyu bu baax bokki jullit yi yéen sama bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Mbaye Mbacke Niang dellu si ak yéen ci jataay bi nga xam ne lenn ci bokk yi sàkk woon nanu nu ñëw ak yéen ci ay waxtaan jëme ko ci ku tedd ki waaye rawatina ñi nga xam ne Serigne Touba leen defar mooy mag ñu baax ñi àndoon ak moom. wolof tey wax ne dooley boroom kër ca surga ya te surgaay Cheikh Ahmadou Bamba yi beneen ëtt bu ñu nekkoon bu dul ëttub Serigne Touba ñooy yilif boobale ëtt. seen daraja rëy na lool, seeni tur siiw na lool, seen jaloore kenn mënta natt dayoo ba. seen taxawaay bu rëy nag ak seenub cër mën nga ko jàngate ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. boo demee ci biir mbindi Sëñ Tuubaa yi bari na lool tur yu wuute yu muy woowee murit yi te kenn jiitu ci jàmbaar yu màgg yu tedd yi nga xam ne ñoo amoon tawféexi ñëw ànd ak moom. sëriñ bi day wax ne faalam bi anna kasratal asaami dalilatun anna al musamma saami. loo gis mu bari tur na nga xam ne njàmbaari loola lay tegtale day tegtale ne borom tur yu bari yooye daal njàmbaar gu rëy ga moo ko waral. boo jëlee lu mel ni gaynde des na ko woowee gaynde, des na ko woowee gar, des na ko woowee borom àll bi. bari na tur yu bari yuñ koy woowee te sukkandiku wunu ci dara lu may ak njàmbaaram. kon njàmbaar dana waral tur yu bari. Serigne Touba tudd na mag ñi ci ay bayit, waaye tudd ga mu tudd mag ñi tur yamu leen tudde moo lay waral ne ay boroomi tànneef lanu. yii saa xaside yi nga gis foo xam ne Serigne Touba dina leen woowe ay aqtaab. ajaabani xayru baaxin fiihi qattaaba kulli waraqa bi ma lii xaada aqtaaba. nga xam ne aqtaab mooy jamu xutbu. dinañ ñëwaat ci jataay def ay waxtaan ci lan mooy xutbu, kan mooy xutbu, maqamam xutbu lu mën a peese, ndax xutbu n'importe qui rek moo ko mën a takk am déet. léeg-léeg Sëñ Tuubaa dina leen woowee ay anjaab. li yanqaada anjaabun yafuuzuuna bil munaa wa maa aaqani an shukri mawlaaya asbaabu. kan mooy anjaab? nu jaba yi nga xam ne cër bu rëy lañ yor, waaye Sëñ Tuubaa ne yàlla jox na ma loo xam ne duñ denc di yéemu ci li ma yàlla jox. wajjahta lii maa laa yazaalu ajaba fii abadin li saalihiina nu jaba. insha allah tomb yi di ñëw dinañ waxtaane darajay anjaab ak taxawaayam ak maqaamaam ak cëram bu rëy ak li muy peese. murid yooyu ànd ak Serigne Touba dina leen woowee ay ahbaab. ahbaab dina tekki ab soppe, waaye ndax soppe yii la muy soppe yi nga xam ne ñun moom lañu xam ci mbedd yi déedéet. Sëñ Tuubaa nee na wali qaada ahbaaban bihim ushiru nuska. yàlla tàggatal na ma ahbaab yoo xam ne ci ñoom laay wonee dëgg-dëgg sama manoore
baatu ahbaab boobu insha allah jataay yii di ñëw dinañ ñëw ci tekki lenn ci borom xam-xam yi nuñ gisee baatu ahbaab bi nga xam ne nitu yàlla moom lay jëfandikoo ahbaab boobu mooy lan ci biir garaat yi. ñoom ñoo ñëpp nag biñ doonee loolu teewul ñu doon ay murit moo tax am murit de garaat bu rëy mën ngaa doon a murit takk ndombal tànk gune waaye am na ndombal tànk goo xam ne boo doonu tam murit mënoo koo takk ndax jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba moo toll noonu. mag ñi di ay catégorie di ay boroomi cër bu ma ne ay catégorie mooy ñii ay wàlliyu la ñoon jëkk ñuy ñëw ci sëriñ bi sax, ñii ay woroomi xam-xam la ñoon jëkk ñuy ñëw ci sëriñ bi, ñii ay ceddo la ñoon jëkk ñuy ñëw ci sëriñ bi. kenn ku ci nekk am na ci loo nekkoon jëkk ngay ñëw ci sëriñ bi. Cheikh Ahmadou Bamba doon ko mat, ndax arab yi dañuy wax ne al insaanul kaamil yamla'ul kawn. nit ki saay bu darajaam matee dëgg ba mu nekk al insaanul kaamil day fees àdduna, day daj jamono, foo làmb danga koy daj. sëriñ bi itam doon koo xam ne noo mën a mel boo ñëwee dalay mën a fóot, mën laa defar, waaye ba nga yoo am mën na koo xajoo, ndax jéggi na maraate bi nga xam ne ku taq boo fa ànd ak moom mu sonal la ngir nga mën koo xettali. moo tax bi ko benn naar di woy sax moom Sëñ Tuubaa dana ko tajaawasta miqdaara nihayati fil ula fama laka fi kasbil maali munation. mbooleem nattuwaay yi nga xam ne dañu ci natt gaa yi daal yow si Ahmadou Bamba jéggi nga ko, tiim nga ko, kursi bi yow bokkoo ci barab ya nga xam ne fa la ñuy sàkkoo cër ya, kenn koy taxaw di la diir mbagg wala di la opposé yow si Ahmadou Bamba amu fa. Cheikh Ibra Diop al-Mashari yi da koy woy ba yàgg mu ne ko raamamti daaxuka aqlaami fa ajazuha as-sumtu wa nutqu fi tatwili taqsiru. samay xalima lottu na ci tagg la, donte ne sax man ko la bëgg a tagg laa te am naa yëg-yëgu xol bi, waaye dem naa ba xool ba xam ne daa mel ni Cheikh Ahmadou Bamba daal tagg ko ak noppee yam ci moom, daal naka yëpp yam ci moom rek. boo koy tagg mënoo koo dolli daraja te doo jot dayoo ba doo xam ku mu doon, waaye soo noppee itam teewul saf na yàlla ba yàlla def ko li mu doon. chitu lazi shaa al ilahu wal ilah yashaa'u ma shi'tu bila durrin wala. Sëñ Tuubaa daana wax ne daarul xasan njaay la ko jaam di jiitoo ci sunu borom coobare yàlla ju muy def ci jaam la, waaye du caaginu lu koy tekk tubéy di jëf. muy sëñ daaru xasan. Sëñ Tuubaa ne woon na ko daarul xasan, mu ne ko Mbakke, mu ne ko bala ngaa faatu da nga xam lépp ci di sabe. am bis sëñ daaru toog fa muy jàppee dégg ñaari pitax yi ci kaw garab gi mel ni morom mi fu nuy fanaani tey, mi ci des ne ko nañ dem tong ca garab ga sëñ daaru asan doon jàng alxuraan. ab diir mu seen pitax yi jiit lan te tong ca garab ga. sëñ daaru naa li ma sang bu baax ba waxaan jot na, kon de ba yoboo mu wàcc li nga ma ñibbaaji na. diggante bu gàtt lañ ci teg sëñ daaru ñibbi, mu jox ko maqaama ma Suleymaan amoon ba mën a wax ak njanaaw yi. yaa ayyuhan naas Suleymaan loolu la amoon, yaa ayyuhan naas wallim naa mantiqa tayr. sëñ Tuubaa jël loolee yonent yàlla Suleymaan yoroon rafaatalu ko ab dongawam muy sëriñ Daarul Xasan Njaay. a Cheikhul Xadim radiyallahu anhu noonu la ànde woon ak mag ñi ci di leen defar, ci di leen toñ, di leen àggale ci seen boroom tabaraka wa taala. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ne woon na ko wa kam rijalan ila mawlaaka xad wasalu bi faydi nuurika yaa mawlal muridina. ñaatu góor yàlla toñ nga leen, ñaatu góor yàlla tëbb nga leen, tingoom leen, maarale leen ak seen boroom bañ a ngay naan ca bëbbug seen boroom gi. yow kilifa ak murid yi ñaata nga ci defar yow Serigne Touba. wa kam moom Cheikh Ibrahima Diop mi wax lii war na koo mën a wax te doy na ci seere, ndax ci góor yàlla yooyu la bokk.
bi Sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi Cheikh Ibra Diop Almashari yi jëkk muy ñëw ci yoonu murit ci beneen tariixa la bokkoon ca kàngam ya. Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi naka jëkk muy gis Sëñ Tuubaa ak bi mu gisee Sëriñ Tuubaa ba noppi jawaat la woon, nit ku tabe la woon. ak tabee ma ko yóbbu woon ca barab ba mu yoroon di fa yaxantu, ku ñëw dis ko aajo mu jël ca loola jox la, bala muy suturloo di ca yaxantoo ca jooja jamono jeex, waaye tab gi bàyyiwu ko. ku ñëw dis ko aajo day dem abbi jox la ba ay bor fekk ko ci. bor ya di law ba àgg ci 200 dërëm ca jamono jooja. Cheikh Ibra Diop toog ba yàgg loolu tiital ko, muy wër ci réew mi ndax am na nit ku baax wala nitu yàlla ku ko mën a jàppale ba mu mën a taqali kook bor boobu. wër na ba àgg ci kilifa gu xam ci réew mi mu ne ko xaalis baa ngi fi waaye xol bu ko joxe néew fi, xanaa nga toog fi nu jox la looy werdu balaa yàgg yàlla dimbali la. Cheikh Ibra ne ko damaa yàkkamti. Almashari yi daal di laxas jàll ci geneen kilifa gu na xam ci réew mi, kooka ne ko xol bu ko joxee ngi fi waaye fekkoo fi xaalis bi, boo toogal nu jox la loo xam ne boo ko jëfandikoo balaa yàgg yàlla mën naa def xiiwal. Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi ne ko damaa yàkkamti di wëndeelu waaye borom boobee amul ca solution ca jooju jamono, ci kan moo ko mën a fayal. mu toog ba yàgg gën a jaaxle dal di jël ab leetar tawat rasulullahi bor bi ak ñeenti saxaabaam yi, yow njool Makka ame naa fi bor bu toll ci 200 ma di la diis ab téeméer. sa saxaaba ba ñuy wax Abu Bakrin Siddiq ma di ko diis ab téeméer. am nga saxaaba bu ñuy wax Omar bun Xattaab maa ngi koy diis ab téeméer. am nga saxaaba bu ñuy wax Ousmane bun Affan maa ngi koy diis ab téeméer. am nga saxaaba bu ñuy wax Aliyun bun Abi Talib maa ngi koy diis ab téeméer. yéen da ay làquwaay ngeen, ay wéeruwaay ngeen yoo xam ne kenn du wéeru ci yéen tawat leen njàmbatam di sooy rekk waay fayal leen ma sama bor bi. dal di jël lettre boobee jël lu mel ni wëñ nga xam ne ab jargoñ loo xam ne ci geenu fos lay bàyyi ko laxas ko ca ba mu sew, xool garabu xël goo xam ne reen ba daa fëx jëm penku mu kepp ko ca. boobu Sëñ Tuubaa ngi ci géej gi. bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi nag ba ñibbisi ba nekk sànn nag, Sëriñ Siira Lo mu baax ma di ko ganale, Cheikh Ibra Diop dem fa ziyaara ji ko ànd ak mbooloo. bi nu ziyaara bay génn ndaw dabaat ñu doon génn ni leen ana ko tudd Ibrahima ci yéen. Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi ne ko man de Ibrahima laa tudd. mu ne ko kaay wuyu ku baax ki. mu ne ko ndax jaawale woo, man tey la ma mas a gis te waruma xam. mu ne ko yaay Ibrahima. mu ne ko waaw. mu ne ko kaay wuyu, kooku du jaawale. Cheikh Ibra Diop ñëw Sëñ Tuubaa jox ko ab koccu wala ñaari koccu yoo xam ne benn bu ci nekk def na 3 téeméeri dërëmi ngordu. mu ne ko ber ko par ay téeméer mu ber ko ba muy 5 téeméer, beneen ba mu bere ko ne muy 5 benn téeméer. Sëñ Tuubaa ne ko mën nga koo fab te dimbali kooku. am na it ñuy nettali ci riwaayaat yi, ci nettali yi ne Sëñ Tuubaa dana ko rasulullahi de ñëw na fi ànd ak 4 saxaabaam yi, muy Seydina Abu Bakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Alin. kenn ku nekk ci ñoom diis na ma borom, nee na ma fayal ko ko. kon 4 yooyu saxaaba yaa ngoog dal di këf boobu 5 ba jox ko ne ko am boobu rasulullahi ko kum amel bor noo lay fay. am na it ñuy nettali ci nettali ne sëñ bi daa jël boobu 5 ba ne ko maa la ko neexale ngir seen yónneen bi jaar ci moom, bi jaar ci man. Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi daanu ci tànkam ndax xam ne lii ba mu koy wax moo yàlla keppaan ka mën a xamlee ba fay bor bi nag moo fi wutu rasulullahi. daanu ci tànkam ne ko banaa ñëpp fàtti naa ñëpp, jàpp naa la tey. maali li Bagdaad shawqun laa wala faasi lakin biru yaa jolof xad biatu an faasi. Cheikh Ibrahima Diop Almashari amoon na it moom Sëñ Tuubaa ci njabootam gi taalibe bu yéeme buñ daan wax Sëriñ Aliyun Ture barikallah Ture ngën la dëkkoon. at yu néew la am buy dox dégg lu mel ni ngelaw wala lu mel ni mbaar moo xam ne da koy tiim
di ko topp naa ko Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuy ji ko Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuy ji ko Alioune Touré Ahmadou Bamba la moom doxal wuy ji ko ba ko loola sonalee mu tàggu baayam jox ko ndigal mu ñëw fekk si Serigne Touba Mbàkke Kajoor ba mu dikkee nuyu Serigne Touba laaju ko noo tudd Serigne Touba laaju ko foo dëkk Serigne Touba laaju ko foo jógee daa téye loxo bi rek na ko yaa Aliyun qad xaanal waad yow Aliyun app ba jot na Sëñ Aliou Touré daal di jaayante Serigne Touba yebal ko mu dem di bay mbay moo xam ne ak dëpp néeg la diggante bu gàtt Sëñ Touba yónni ndaw woolu ko mu ñëw mu ne ko bi nga demee di liggéeyi kat Sayyiduna Jibril dafay ñëw ne ma sa boroom nee na lu ne sam xel mu def ko loo bëgg mu def ko bi may xalaat li ne ci samam xel nga rot ci samam xel yàlla fajaale na say aajo mën ngaa waaj dellu ca bokk ya ca benn bis bi la ko Serigne Touba yewee ba muy dellu Touré ngan mbooloo ma bari la àndal Serigne Touba bind na ko lettre bu yéeme boo xam ne wax na ko ca lettre ba ne ko yaa Aliyun i'lam bi anni istaraytu laka min rabbika alkarimi almukarrami alimaanu wal islaamu wal ixsaanu waddawaamu alayhi yow Aliyun na nga xam ne man Ahmadou Bamba jëndal naa la ca sa boroom mu tedd ma nga xam ne mooy aji tedd tey teddale liimaan ak lislaam ak lixsaan ak no sax dàkk ci yow nag al yawma mamlaktuha tamlikan daa iman bis ni tey xamal ne yaa moom liimaan ak lislaam ak lixsaan Sëñ Tuubaa wax na ko ci lettre ba ne ko yaa Aliyun i'lam bi anna allaha tabaraka wa taala kafaaka darara jiwaarixaka sab'ata fi daarayni wa anna allaha tabaraka wa taala kafaaka darara jiwaarixaka sab'ata fi daarayni juróom-ñaari cër yi nit mën a juum ba def ci lu naqari yàlla kasteel na la ko si juróom-ñaari cër doo ci juum Sëñ Tuubaa wax na ko ci lettre ba ne ko wa anna allaha tabaraka wa taala najjaaka min at-taxallufi an ad-duxuli fi safinati al-iman yawma al-xiyaama gaalug liimaan du deq yawmal xiyaam lu may yow Aliyun Touré dangaa teew wax na ko ca lettre ba ne ko sa borom day uxliqa laka abwaabu niiraani wala tuftaxu abadan yàlla tëjal na la bunti sawara yi te du la ko ubbil waaye wax na ko ne ko wa anna allaha tabaraka wa taala fataxa laka abwaabul jannati samaniya laa tuxlaqu illa baada duxulika anta aliyun wa man maak yàlla tëjal na la yàlla tijjil na la juróom-ñetti bunti àjjana yi te duutu ko tëj lu may yow Aliyun Touré dangaa jàll ak ku ànd ak yow moom la Sëñ Tuubaa digaloon mu senge woon kërub njaareem gi moom Sëriñ Aliyun Touré moo waxoon Sëñ Tuubaa itam ne ko baarikallahu Mbakke noonu mag ñépp géejal nañu koo ci gis mu ngi sant joxal ndaw ñi baarikalla Mbakke mag ñi ngi sant joxal ndaw ñi kooku kenn la ci ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa di Sayyiduna Aliyun ñu gën ko xam ci Sëriñ Aliyun Touré baarikallah ba tey bokk yi gaa yu baax yi àndoon ak Cheikhul Khadim ba tey bokk yi mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa amoon na ci ku baax ku ñu daan wax Sëriñ Babacar Njaay Cargaan mu bëggan lu baax di ko patamtu jëkk mooy gis Sëriñ Tuubaa ànd na góor yàlla gu ñuy wax Sëriñ Boubacar Cissé ca Ñaamina juróom-ñeenti at Sëriñ Boubacar xëy na ko ki yor sa mbir daal du man li nga bëgg ci sa jëm ak sa njaboot ak sa ñoñ ki ko man Ahmadu la tudd dana feeñ ci sowu jant bi tur ya dana bari waaye Ahmadu ja du soppeeku bu la ci kenn jiitu bi Sëriñ Tuubaa wootee Mbàkke Kajoor bi sëñ Babacar Njaay Cargaan ñëwee wax Sëriñ Tuubaa li ko tax a jóg sëñ bi ne ko daa mel ne am nga foo jaaroon mu nettali ko foofu mu jaaroon ak li ko kilifa googu wax sëñ bi ne ko accam man de xaw ma nees di téye góor yàlla juróom-ñeenti at te defoo ci moom lu may ab tegtal mooy ki yor sa mbir ci sowu jant bi lay feeñ Ahmadu lay tudd sëñ Babacar Njaay Cargaan pàkk yi ci Sénégal yépp ñi ngi soqi ko ci barkeem ci làmmiñam wu tedd woowu dadaa def at mu jot mu miraasu am mbayam ak lu mu am ak waa këram dajale hadiya ju bari dem yët ko Sëriñ Tuubaa booba nag mbaya doonoon liñ mën a génne addiya yàlla dogal ñu am at moo xam ne ba ñu ko defee mbay daa gàntu sëñ Babacar Njaay Cargaan ci xikma ba mu amoon ak expérience bi ne war nañoo mën a am buntu buy génne addiya boo xam ne du sukkandiku ci mbay saaye bu mbay duxutit moom dina dox dal di tànn ay mbooloo yebal leen Ndakaaru ngir ñu ñëw yaxantu si
bokk na ci ndénkaane yi sëñ Babacar Ndiaye Thiergane dénk mbooloo moomee su ngeen demee na ngeen fonk waxtu jullee juróom te di ko defandoo te bu leen sàggane jaamu yàlla. su ngeen demee na ngeen bokk benn barab bu ngeen di tëdd. bu ngeen demee bu leen xeeb benn liggéey. su ngeen demee na ngeen di baaleeg tooñ te ku leen tooñ na ngeen ko baal te bu leen tooñ. na ngeen nangoo liggéey te bu leen yàq. mbooloo mi ba ñu ñëwee amab diggante dajale addee ju bari ndax ba ñu ñëwee ku mën a jaay birong yaa ngi jaayi birong ku mën a ñëwi saaku di ñëwi saaku ku mën a ñëwi pajaas di ñëwi pajaas ñooñee ñoo fi indi pàkk yi. bi nu amee addee ci diggante bu gàtt yónnee ko Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Babacar Ndiaye Thiergane jël addee ji boole ko ndaw ne ko demal joxal ma ko sëriñ bi nee ko sama addiyaa ma ak sama waa kër. ba ndaw la di dem nag Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane da ko woo mu ñëw mu ne ko boo demee neel sëriñ bi haddiya ji bokkut ak jëfi daa ñëw haddiya ji daa ñëw joj mbay la haddiya ji nag maa sàkk ay jëmm yebal leen Ndakaaru ñu nekk ca pàkk ya di yaxantu ci nii ak ci nii ak ci nii lañ ko amee na leen ñaanal mu barkeel. bi ndaw li ñëwee wax ko Serigne Touba bi mu nangoo haddiya ja bég ca ba noppi daa fàkk ci suuf ba mu set bind ci suuf walladi jaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusuur tibb suuf sa jox ko ndaw li ne ko jox ko Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. suuf soosee ba mu ñëwee moom la sëñ Babacar Ndiaye sotti ci pàkk yi la des mu sotti ko ca teeni lambaaya loolee moo waral lambaay am barakatu bi nga xamante ne ji am na ko ila zamanina haza. amoon na ci jàmbaari Serigne Touba yi ku ñuy wax Serigne Alioune Diouf Lambaay. dafa feeñ jamono moom itam dem ba toll benn diggante bi leeru lislaam tàmbale di xor-xoral ci ab xolam xam nga ne moom itam ba ni mu jébbuloo ci Serigne Touba moom mbokkam moomu di Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak Serigne Mamar Mané Mbaye. bokk na ci Serigne Touba wax Serigne Alioune Diouf Lambaay keroog ba mu ko yiwi ne ko mën ngaa dellu ca bokk ya mooy xamal ko ne ko yow Alioune Diouf Lambaay xamal ne yàlla sa boroom gërëm na la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la man Cheikh Ahmadou Bamba gërëm naa la. yow Alioune Diouf Lambaay xamal ne yowmal xiyaam day yàlla dina ma sédd rasulullahi dina ma sédd waaye yow Alioune Diouf Lambaay dinaa la sédd. daan ne ko mën ngaa waaj dellu bawal ca bokk ya mën ngaa dellu Lambaay Cheikh Alioune Diouf Lambaay ne bëreet Serigne Touba fett su ko ma àgg suuf. Serigne Touba ne ko Alioune Diouf Lambaay mu ne ko Mbàkke mu ne ko dëkk ba nga bawoo muy Lambaay ba ngay ñëw ñett rek nga fa bàyyi woon ku la sut koo tollool soo demee sama ngërëm tàggatal la ñett ñëpp ba boo toogee ci kaw ku dul yow ci suuf lay toog. Serigne Alioune Diouf Lambaay ne bëreet bëgg a dem Serigne Touba dellu fettasu ko yow Alioune Diouf Lambaay mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo delloo ca dëkk boobee yett rek nga fay fekk muy ndox ak suuf ak garab te jamono jii ñu toll day ci loxob Ahmadou Bamba la ko yàlla teg waaye la fay ndox di fa suuf di fa garab ci tund Lambaay dénkaat naa la ko yow Alioune Diouf Lambaay mën ngaa dellu ca bokk ya. Serigne Touba radiyallahu anhu amoon na ci mag ñi ku yéeme koo xam ne Serigne Banda Sow la tuddoon. dafa am mel na mag ci mag ñi nekkandoog Serigne Banda Sow ci daara ji ba yàgg Serigne Touba seexal ko mag ma dem doon ku bari mbooloo ak i taalibi am bés mu ñëw di ziar si Serigne bi coow li ak mbooloo mi ak taalibe yi ni ñu takkoo tax mu wax Serigne bi ne ko man de dama bëggoon Banda Sow mii ci daara ji te mag moom ñu bokkoon fi nekkandoo li nga ma defal nga defal ko ko. bi mu ko waxee loolu sëriñ bi muuñ ne ko ndax Banda bëgg na li nga bëgg muy ak seex kooka ne tekk sëriñ bi ne ko demal woo ko. bi sëriñ Banda Sow ñëwee sëriñ Touba daal dina kooka waxaatal li nga waxoon kooka ne ko dama bëggan daal Banda mi nga defal ko li nga ma defal muy seexal ko. Banda ne ñokket naa accam di waaxuy wëy sëriñ bi muuñ ñu ko sallaw waxoon naa la ko de. am na góor yàlla gu baax goo xam ne Serigne Wajan Sow lañ koy wax ak kuur rek la yettalan Serigne Touba seexal ko. Serigne Banda Sow moomu ma wax léegi Serigne Touba daana jëkk-jëkk ne xoolal leen ma ndax Banda Sow day ñëw su mag ñi duggee génnaan na ko waaw mi ngi ñëw mu ne waaw ndax Banda kat day def tànk bu mu yëkkati kënu tàkk ci arsh.
aman ci mag ñu ko yéeme ko nuy wax sëriñ Mansour Diaw mook Cheikh Ahmadou Diaw Paxa sultaanul aarifin ñoo bokk lépp. sëñ Mansour Diaw mi nga wàccab liggéey ci njaareem jamono jooju ku baax ki a Cheikhul Khadim mi ngi fi boo demee ci armeeli njaareem yi di nga gis xabrub sëriñ Mansour Diaw. sëñ Mansour Diaw bi mu wàccab liggéey sëriñ bi dafa jox mag ñi ndigal ne leen dem leen ngeen seetal ma ngeen taxawul ma sëriñ Mansour Diaw. bi mag ñi taxawoo sëriñ Mansour Diaw ba noppi sëriñ Touba dugg ci biir fatu ngelaw lu rëy rij ji daj këpp njaareem ba mag ñi ngelaw li jaaxal leen. bi leen ngelaw loolu jaaxalee ñoom mag ñi ba jaaxal leen am kenn ci ñoom dal di ñëw waaxu wuti keesi sëriñ bi te ba sëriñ bay fatu dana bu ko fa kenn fekk. waaye bi mu yëgloo ba sëriñ bi ne ko kooku mu wax ko aw turam sëriñ bi ne ko waxuma leenoon bu ma kenn fekk ci biir mu ne ko waxoon nga ko waaye Mbàkke dañoo jaaxle te jaaxle gii nu jaaxle te dawuk jaaxle indi nu fi faaw nga génn dox suñ digganteeg njàqare lii. sëriñ bi ne ko ana lu xew mu ne ko ngelaw lu rëy lii jaaxal ñëpp. sëñ Tuubaa mooñ daal di génn ci biti daal dina mag ñi ndax ngelaw lu rëy li jaaxal na leen mag ñi ne ko waaw Mbàkke jaaxal nañu mu ne sama taalibe bii di Mansour Diaw bi mu wàcceeb liggéey mboolem malaayika yu tedd yi dañoo àndandoo jaar fi di ma ziyaara ak di ma ndokkeel ak di ma jaale sama taalibe bu baax bii wàcceeb liggéey muy Mansour Diaw bi noppee ci man nag dañoo jaaroon ca barabam di ko ñaanal ak di ko ndokkale jaar gi malaayika yi jaar ci penc mi moo waral pënd bu yëkkatiku bii muy sëriñ Mansour Diaw radiyallahu taala anhu. kon mbokk yi lii mooy benn numéro bi ñu leen indiloon tey ci waxtaane mag yu tedd yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang. jataay yii di ñëw incha allah ñu ubbi yeneen numéro waxtaane yeneen i mag ci gaa yu tedd yi nga xam ne Serigne Touba rek moo leen am. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay bëgg a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.